يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا معين الأنقادم من قبل أوزارا. الحمد لله رب العالمين. jërëjëf Cheikh Mouhamadou Fadil yi taxawaay bi mat na sëkk fa tabarakallah. li ci dolli ay kàddu sax xam naa liggéey bi la bokk waaye dégg njàngum xutba bi rek doy na. lu ci leneen lu ci dolli na moo di rek ñu góorgóorlu suñu kem kàttan ci wéetal yàlla suñu borom ci lépp. la ca dolliku mooy doolu sëñ suñu diggante moom sëkk. kon loolu mooy la ca dolliku mooy lu gën a xam nag rek ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun jaamu yàlla rek moo ñu fi indi kon ñu gën cee góorgóorlu bu baax. jaamu yàlla nag yombul jaamu ko sa war yombul waaye nu góorgóorlu rek sëriñ bi itam mu su ko roy waaye nu góorgóorlu rek suñu kem kàttan góorgóorlu bu baax ci fonk ndigal di wattandiku ak tere fonk ndigal yi suñu kem kàttan wattandiku tere yi suñu kem kàttan rek. kon loolu day dellu si rek ci fonk suñu diine fonk suñu taalibe fonk suñu diine suñu kem kàttan def ko muy suñu yitte ji jiitu yitte yépp fonk suñu taalibe def ko muy suñu yitte ju réy kon fonk suñu diine fonk suñu taalibe rek moo fi nekk góorgóorlu bu baax suñu doon jullit di taalibe rek ak taalibe itam yombul waaye mi ngi tàmbalee ci yéene lu baax waxtu wu nekk di wax lu baax sa kem kàttan waxtu wu nekk def lu baax sa kem kàttan waxtu wu nekk sax ca dàkk te yàlla rekk tax nga di ko def loolu kon loolu rekk fi nekk nan góorgóorlu ci suñu diine fonk suñu diine nan góorgóorlu ci fonk suñu taalibe suñu kem kàttan di sant nag gannaaw ba ñu suñu borom ñu nu boole sëriñ bi sant sëriñ bi mi nu fàggul suñu lépp xalal nu yoon wi xamal nu ko kon gannaaw ba ñu sante suñu borom mi nu boole sëriñ bi noo ngi sant sëriñ bi ci wàllu yépp ci lépp bi bi di teegal nag daja dolli ko nag di sotti rek mboolem mbokki jullit yi mboolem mbokki taalibe yi mboolem mbokk yi ñu ngi sant ñépp xam nañ ni yitti ji jenn rek la muy ñu taxaw suñu diini rawatina ko suñu taalibe
xam na ne ci loolu rek lañ nekk nañ góorgóorlu bu baax ngi sant ñëpp ci rawatina jamono yéen weesu ndax xew-xew yi am na ci waaye fa tabarakallahu xam na ne lépp ci sunu borom la bàyyi ko sunu borom fawul yàqul juumul lu mu def naa lu mu def ak defar la ndokk nag ban ko xamee noonu ba dugg ci ak jàmm sunu borom woyofal ko di sant bu baax nag ba tey ci taxawaay yi ñun ñi ko seq ñëpp kenn ku ne xam nañ ne mi ngi ci kem kàttanam di ci def wartiifam di gëm ak boromam di gëm ak sëriñ bi di góorgóorlu bu baax itam suñ diggante gannaaw bu ñu jëfandikoo suñu diine di jëfandikoo ak taalube góorgóorlu nag ci makaarimul axlaaq suñu diggante mooy jikko yu baax yi muy góorgóorlu bu baax suñu kem kàttan di ko doxale suñu diggante te Yàlla rek tax ñu di ko def loolu rek moo fi bàyyi loolu rek ci leen war a nekk suñu kem kàttan bu ñu ci defee suñu kem kàttan rek suñu borom dana nu gàttandu ci loolu ba mu gën a woyof ci ñun nu gën koo mën gën caa wéral suñu posture gën caa rafetu suñu yéene gën caa rafetu suñuy jëf suñu kem kàttan loolu rek moo nu fi bàyyi alhamdulilahi rabbil alamin noo ngi sant ñëpp nan góorgóorlu ci loolu rek bu nu góorgóorlu ci loolu fa tabarakallahu tawfeexi sëriñ bi yiir na ci wàll yëpp moo nuy gàttandu moo nuy wàmmat moo nuy gunge loolu nag nu gën ci rafet njort bu baax ci suñu bopp gën a am xel mu dal bu baax a baax suñu bopp góorgóorlu nag bu baax a baax rek suñu kem kàttan bu nu xeeb dara ci lu baax waaye bu nu xeeb dara ci sawaan ba lépp lu baax nay suñu itte lépp lu sawaan ba nay suñu lan gën a ragal ñu di ko daw suñu xelu bakkan loolu rek mooy kàddu yi noo ngi sant ñëpp gis nañ taxawaay fa tabaarakallaahu yëpp rafet na loolu nag ak cant rek moo ci war a dolli ko ak xel mu dal ak soññ nag gën a soññ rek suñu bopp gën a nekk ci loolu rek sax ca dàkk suñu kem kàttan teel rek tax mu di ko def ak njukkaliku Sëriñ Tuubaa ñu lañ koy liggéeyale jërë ngeen jëf يا مكرم ضيفي جارا كان أو زارا يا معين أخد من قبل أو زارا